jërë ngeen jëf njiitu réew mi toxal wootey njiitu réew mi l'observateur gis na ne deretu bopp la du may loosu borom ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne moom Macky Sall bari nañu ko bàkkee woon yu rafet ba rafetoon jox ci ne bés bu jógee ci bopp réew mi lu nekk mën na ko doon ci àdduna bi carrière internationale bu màgg ngi koy xaar waaye loolee woon ne gannaaw bu mu jëlee dogal bu reporté wote yi Alassane Daw enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar li mu gis moo di dogal bi Macky Sall jël bu ci dellul gannaaw tegaat ko ci suuf nar na ko yàqal lu bari crédibilité am image am ak légitimité am nee na lépp tax suuf ndax bu boobaa kuy jëflante ak moom doo xam man Macky Sall nga war a gëm rawatina nag bu bëggee taxaw naan mi ngi joxe ay leçon de morale ak di wax ci wàllu démocratie keneen ku ñu gisee l'observateur mi ngi ñuy wax ne mooy waa ji di Ali Fara Ndiaye ab spécialiste la ci wàllu géopolitique nee na Macky Sall li mu ngànk bu ko yàbbiwul na xam ne amee poste international moom pare na ca ñu pare ci l'observateur dem ci Source A fekki fa kàddu Abdoulaye Diouf Sarr ma nga fay wax ne képp ku di républicain képp kuy ab démocrate dëgg képp ku bëgg Sénégal te njariñu réew mi yitteel la xam nga xel ne processus électoral bi ak ni mu tàmbale woon bu ñu ko bàyyoon mu wéy dana jur ci réew mi situation bu doy waar situation boo xam ne la ca mën a juddoo kenn du xam fan la yemu ca moom Abdoulaye Diouf Sarr ndax dolli na ci ne boo jiitee am réew intérêt ak njariñu réew mi ngay jiital laata ngay soog a xool wayu rafet ak leneen lu mën di doon Abdoulaye Diouf Sarr mi wax waa Source A li mu xalaat ci démission yi ñu nemmee ko ci mouvance présidentielle bi mi ngi waxit ne déggoo gi ñu gis fan yi ci diggante APR ak waa Parti démocratique Sénégal li ko waral mooy dafa am lu xew ci réew mi ñu bokk ca gis-gis te loolu mooy démocratie Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk coow ak mbambulu rëy topp na Macky Sall ginnaaw bi mu jëlee dogalub tuxal datub élection présidentielle yi waroon am 25 février 2024 yéenekaay bi duñu xibaar ne am na ay jàngalekat yu ne dañuy débrayage tey seenum jàngale 10 heures ci yor ca la yam ngir wane seenu ñàkk ànd ci reporté gi ñu reporté woo tey député Yewwi Askan Wi saisir nañu conseil constitutionnel ngir mu dëpp Macky Sall am na it kuréel gu judd ci réew mi ñu naan ko aar sunu élection ñoom li ñu fas yéene di ko nësër mooy talaata ji di ñëw ñu amali manifester ci réew mi confédération nationale des employeurs du Sénégal ñu naan ko CNES quotidien nee nañu dégg nañu leen ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ñu respecté calendrier électoral bi ci réew mi quotidien nañu am na it ñenn ci secteur privé bi ñu fas yéene wàll ci làng ak ñiy xeex reporté gi ñu reporté élection yi le témoin ñu bind ne làng gaa ngay gën di yaatu na ñuy xeex reporté élection yi sàkku nañu ci askan wi tey ji ci ajuma ji ku ci xëy nga sol lu weex tàll ñoo ngi waxit waxi grève générale ci école yi bëgg nañu it imaam yi jiite julli ajuma ji ku ci sëlmal sa xutba nga boole ci li xew ci réew mi tañ koy xeex Walf quotidien nañu yi daje ci réew mi ci ñaxtoo ki xultu bari na bari goo xam ne buñ ko seetaane ba mu explosé du jur jàmm yéenekaay bi bind ne syndicat yi élèves yi étudiants yi ay kilifa diine ay fonctionnaires ay architectes ak i politique kat la ñu fas yéene gis ci mbeddi dëkk bi ñuy ñaxtoo ko xultu te naru faayam ndax yéenekaay bi mi ngi wax ne magistrat yi ci révolté wu ci la ñu jëm ku révolté wu ci mbir yi ba xëy di ko wax mooy Anta Babacar Ngom mi ngi ci xët mu njëkk li quotidien mobilisation pacifique ci lay woo askan wi ngir ñu xeex ba ordre constitutionnel dellu si ci réew mi ndax li xew ci réew mi jamono ji Anta Babacar Ngom nee na violence politique la bu fi kenn musta gis ñu gis ci xët mu njëkk Source A kii di Mamadou Yatassaye ak i kàddoom Mamadou Yatassaye wax na fa ba indi Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh tek indi Léopold Sédar Senghor tek indi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade tek Antoine Saint-Exupéry sax Mamadou Yatassaye indi na ko li waral mu yëkkati kàddoom di wax nee na mooy sàkku ci askan wi ñu ànd akuk dal jiital xel ci yëf yi retenue ak sauvegarde unité nationale lay woote ñu muñalante teg lépp ci dal ba lijjanti ci dal ñaaxo yi réew mi nekk fi ñu nekk nii enquête dina kay mi ngi ñuy wax ni mbir yi sage ca conseil constitutionnel ñoo ca des ñooy arbitre yi ci ñëpp yi déglu ci kaw loolu Vox Populi mi ngi ñuy wax ne am na ñaari recours yuy tege ca taabali conseil constitutionnel point actu moom li ko jaaxal ci mbir mi ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk nee nañu mooy reporté nañu élection yi taxawal nañu ab commission ci assemblée nationale ngir mu war a enquête ca juge ca conseil constitutionnel te li coow li di bari ba léegi kenn déggu ci Idrissa Seck kenn déggu ci Ousmane Sonko public yéene kay mel ne ku naan ko wax ji ñaar la moom ki ko jaaxal nee na mooy Khalifa Ababacar Sall borom taxaw akub taxawaayam Khalifa Sall ñaari wax lay wax ndax mënuta taxaw di woote ay élection inclusive taxaw ne Ousmane Sonko dafa war a bokk ci woote yi ñu woote ne ñëw leen ñu waxtaane ko mu ne demul ñu dem ci xët mu njëkk journal Les Échos mi ngi ñuy baaxee xibaar bu doy waar mu di benn waay bu ne woon candidat gëm sa bopp ci élection locale yële weesu ngir bëggoon a doon maire bu Rufisque moom waa ji Les Échos nee nañu benn charlatan di buxaaba moo ko teg dil tiriande ko 710 millions Source A ne ko ëpp na ko 780 millions la waa ji jox mara bi mu di buxaaba bi ngir mu jàppale ko ba mu gagné maire bu Rufisque charlatan ba di buxaaba ba lekk xaalis ba dem yoonam ba yoon am ciw yoon